ji Cheiba Keita ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm ci dalal gi ñu dalal ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi. maa ngi nuyu sama mbokk internet yëpp ak waa Infos Rewmi directeur ba personnel si suuf waaw. Keita tey dama bëgg a waxtaan ak yow ci point boo xam ne si yaakaar naa bari na sëriñ su koy wax waaye nag jafe na lool muy liñ naan fay wax boo ko déggee yaakaar naa liggéey la boo xam ne si du yomb ndax fay wax am na. waaye fay wax moom am na si anam lépp nag léeg-léeg nga gis koo xam ne bu la ne mun na détourner fu muy liggéey te kenn du si wax kenn du si wax wala nga jékki-jékki nga gis koo xam ne day dëpp kees dem toog ji kenn du si wax soo insister si wax sax en général doo ko fekkee loolu moo tax loolu lu am la mun nga ko def am na ñoo xam ne dañ koy def banque am na ñoo xam ne mu ngi ko def chaque gouvernement détourné gouvernement bu la bëggee topp du la mun topp da koy waajare mais du la mun topp xanaa kay sëriñ bi kay ma jéem a seeti diggante moom ay yàlla parce que sinon loolu détourné moom bu neexee yàlla mën nañ si teg loxo boo xamante ne kenn du si wax. kon nit loxoor gu mën a dugg ak lu mu danger ak lu mu métti ak xaalis bu mu jël lu mu bari tey mën nga koo defal loo xam ne si coow la du mujj fenn. loolu du mujj fenn am milliard nu mu bari détournement loo ko mënta def boo ko defee ba pare bu nekk suñu borom si lu ñu si def rek du mujj fenn wax bi dañuy waaje même ku jaay doole sax moo ne da koy def par force da koy def boo métti la bakkan du ko fekkee loolu moo tax loolu lu am la. xeeti xam-xam yooyu xam-xam yu ñuul la wala lan ci lan lañ koy jëfe ba man loolu mu gaaw a jàpp ndax bu fekkee ci misaal koo xam ne si dafa këpp kees wala mu jël xaalisu jàmbur wala mu lebeel nit xaalis mu bëgg koo tëj ci tàng bi xam nga loolu liggéey la boo xam ne si liggéey bu war a gaaw la sinon rek kooku caabi dina ko féete gi. waaw loolu nekkul liggéey bu ndaw de nekkul liggéey bu ndaw parce que boo jëlee nit yi lu dal état ay seconde bu ko neexee mën na la jël yóbbu la si mën na la nëbb si jant bi plus de ay at kooku pour musul la si loolu kooku du lu ndaw moo koy def loolu nekk lu ndaw moo koy def. jamono jee ñu passé avant ñuy dugg ci campagne yi ba ci biir campagne sax yaa ngi doon dégg coow loo xam ne si muy 94 milliards Ousmane Sonko ñu waroon koo yóbbu assemblée pour ni dañ koy déglu ci xaalis boobu waaye depuis élection yi ba léegi kenn déggaatut ñu wax ci dara mbir moom loolu ndax yu mel noonu sëriñ a koy def wala lan la. en tout cas moom détournement bu mu mënta nekk moom lu mu def noonu moom. loo xamante ne bu fekkee lu amu la sëriñ moom mun na lu raw loolu moom loo xam ne kenn di si wax moom même sëriñ moom mun na lu ko raw boo xamante ne si daal kenn di si wax dara bu dee lu amu la waaw mooy lu ma la di wax rek détournement mi gouvernement mi fii ngi liggéey parce que en général léegi da nga gis nit koo xam ne day liggéey bay bëgg a dee lu mérité duñ ko jox. te boo ko deful keneen def te di mujj fenn lu si bëri nag moo leen si dugal ndax affaire mbooloo boo si defee dara nga gis keneen di ko def yow da nga ne xaaral ma def ko mais loo ko mënta def moom sëriñ moom mun na protéger ku ne si loolu. da koo seq ak état ni mu amee doole nguur ndax kooku liggéeyal ko ci ba fay wax ji est-ce que dina yomb. état dëgg la dafa bari doole mooy li ma doon wax sànq rek état nu mu bari doole loolu moom même boo sàccee mbaa nga détourné mbaa nga leb suñuy wax kooku kenn du si wax dara xamoo ne nit dafa kaa jarul rek mais am na si yoo xam ne kenn du ko wax télé loolu secret borom xam-xam la mais am na si yoo xam ne parce que man nit def na ma ko fi ba tey ñuy
ay mbokk yu ko gën a jege ñu détourné xaalis wala ay magam di ko dénk xaalis mu ne xaalis bi réer na ma seet fu xaalis bi nekk ma brutaliser ko mu fexe tout moom day dem ba reconnaître ne man maa jël xaalis bi kooku nekkul lu ndaw bitim réew def naa ko fii ba tey am na koo xam ne moo demoon day liggéey di envoyé magam dajale ba toll yéen som parce que bëgguma wax lépp dama koy junj noonu rek mag bi nee na xaalis bi réer na mais bu ñu ko dugal affaire yi moom mooy reconnaître ne mu xaalis bi réerul moom moo ko yor bu ko defee chaque fin du mois dina ko mën a jox waaw te bala ma koy xam toog na presque at wala ñaari at yoo xam ne mi ngi bëgg déggoowul jubóowul ak magam parce que nu mu détourné xaalis bi dafa bëri mais dafa mujj reconnaître parce que loolu doo ànd sa sago loolu bu ñu ko defee moom doo ànd sa sago doo ànd xel parce que li ngay gis guddi gi la soo ko waxul ba mu tulee sa bakkan du ko fekk loolu moo tax. Keita buñ xoolee ci jamono ji léegi nit ñi ñàkk gi bari na am na ci ñoo xam ne si dañu bëgg a ubbeeku am alal ju gaaw te yow Keita da nga doon sëriñ boo xam ne si tey yor nga benn kii boo xam ne si ñëpp xam la ko ci muy wàllum jaaro ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp xam na ni jaaro yi ngay joxe moom jaaro yu doy waar la ma bëggoon a xam nit koo xam ne si dafa bëgg alal ju gaaw ndax jaaro yooyu mën na ko may ci lu gaaw. jaaro bi mun na la may alal bu gaaw mais am na leneen boo xam ne moo la may alal bu gaaw ndax man yooyu duma ko wax si télé ndax sinon dañ lay toppandoo am na leneen boo jaaro li tax ñuy def jaaro commandé jaaro wàlle kii la lu si ëpp lu muy def mooy mu nekk sutura boo xamante ne nga yor gàllaaj kenn du xam ne lii gàllaaj la mooy beneen bi si des mun na la aar si lu bari kaso mën na la aar si kaso mën na la aar si feebar yi garaaw yooyu mën na la aar si accident waaw mën na la aar ku la liggéey mu këpp si kawam mu nekk téere bu garaaw si sa loxo te kenn du ko xam voilà téere lay doon ay jaaro bi téere lay doon mais dafa mel ni nga yor portable léegi moom réseau si biir mooy am mais am na ci ñoo xam ne sax dañu jël jaaro di la commandé loo nga war a ko liggéey weer da lay taxaw une semaine dañuy bëgg kut mais sinon liggéey bi yombewut noonu du looy defar rek ku ñëw nga jox ko. non déedéet parce que dafa am ñoo xam ni seen loxo jotul si ginnaaw loolu moom ku nekk ak ni nga koy amee la quoi ndax jaaro yi noonu lay ëppante mais mel ni ay auto transport nii rek kii boo demee fenn ñii am na ñoo xam ne dañuy am moyen jële taxi ñii am moyen jële car ñii am moyen jële train ñii am moyen pour jële avion donc jaaro noonu lay rawante kon ku nekk ni nga sa doole ni mu toll rek noonu lañ koy defee. bu fekkee ki nga xam ne si dafa bëgg wàllum kaaraange nga xam ne kon ndax jamono ji fi mu toll nii boo xoolee liggéeyante bi bari yàqante bi bari ak lu mel ni ay cat ak xeet yooyu sonal nit ñi ba nga am gàllankoor bu fekkee ki nga xam ne si dafa bëgg kaaraange nag. kaaraange moom kaaraange ku mu mënti doon soo ñëwee mën na la defu kaaraange soo ñëwee mën na la defu kaaraange kaaraange moom bari na ay façon am na kaaraange yoo xam ne sax si seen famille ñoo la koy def am yoo xam da ngay tëdd benn teranga bu ndaw rek sa famille bu la jege tout le temps dañuy yow xaalis bi nga leen jox pour ñu dimbali ko man loolu gis naa ko fa sama bët xaalis bi ngay jëlee di leen dimbali ko dañuy jël loolu dama jël sëriñ bi dina jéem a yàq mais loolu yëpp boo si aaree sa bopp ginnaaw yàlla boo aaree sa bopp bu soob suñu borom si kattanu yàlla mën na la sutura si loolu bu soob suñu borom si wàllu karange si lépp nag. bu fekkee lu baax ci wàllum police ak xeet yooyu kaso ndax jamono ji fi mu toll yi boo xoolee lu tuuti rek dan la ci kii tëj la ci fàtte la ci kaso bi ndax am nga fi yow bagage yoo xam ne si pour kaso la spécial moo ko tax a jóg. man ne ren ñaata nit laa génne si kaso ren lu ma ci génne parce que man damay def su ma génnee ñaata nit si kaso dama koy bindi su ma defee ñaata wàlla sëy laa def dama koy bindi su ma defee ñaata nit laa dédale dama koy bindi loolu yëpp man dama koy def lépp lu ma def rek
malheureusement ba ma tàggoon lépp dama lay koy misaala dama lay indi tëgal kay wala ren bi 2018 bi def naa tant de mariage 2018 def naa tant de délai 2018 bi def naa tant karange 2018 bi def naa nga xam ni dañuy am wàlle am xaalis dañuy am ay jafe-jafe xaalis da ngay gis koo xam ne génn na bitim réew liggéey na ba bëgg a dee amul dara koo xam ne dafa ñëw tey rek matul sax 4-5 mois rek mu raw ko waaw donc loolu yëpp dund naa si loolu ba tey. kon yooyu sax ay bilan la yooyu def dama koy bind. waaw yooyu dama koy bindi pour année 2018 li ngay liggéey boo duggate 2019 nag nga doog a dindi loolu munu seet beneen. wax nga loolu tamit di nga xam ñaata nga liggéey si nii wala ñaata nga def si lii quoi. wax nga ko léegi muy mbirum sëy yi nga ne année 2019 bi li nga ci takk ci sëy bari na ak sëy yoo xam ne si dafa amoon problème nga def ci ay ñaan ba sëy yi dellu si waat sëy bu am problème ak xeet yooyu bari na lool ci jamono ji Kayta fi mu toll nii sëy yoo xam ne si diggante bi day neex waaye gore yi ñoo koy yàq di dem ci sëriñ di liggéeyante xeet yooyu ndax relation yi mel noonu mën nga cee def kaaraange yu dëgër ba kenn du ci mën dara. si kattanu yàlla loolu def naa ko fii ba tey. loolu laa doon wax sànq ma ne loolu def naa ko fii ba tey te pourtant def naa ay nit ñi sëy ba tey def naa ay nit yoo xam ne dañoo tasoon lu yàgg ñu delluwaat leen seen biir def naa ay nit koo xam ne daa bëgg fase am na yoo xam ne dañ leen wàññi seen loxo pour ñu fase ñu bañ yóbbu leen tribunal ñu nanguñ signé. waaw sa suur nga dégg sëy yu dem ci tribunal may ma sama baat def na nii def na naa. man xam nga. et puis man lu ma doon bëgg profité sax gis nga xam-xam bu ñuul bii nit ñi dëgg la sax foo bi bari na ñiy def loo xamante ni amul man néew ma la damay nekk yàlla wala yonent boo xam ne ku ñëw ma ñaanal mu am déedéet yàlla méew ma loolu ndax du may yàlla du ma yonent mais en tout cas lu may ñaan yàlla suñu borom à chaque fois lu may gis si résultat nit ñi moo ëpp lu may essuyer néew ma la ne am na ñu ma gën a nekk kilifa ñu ngi ñaan te yàlla du la mel lépp loolu am na mais ku ne mu ne mun naa lii mun naa leen loolu yàlla rek ko mën yàlla la kese ma mun loolu mais man en tout cas lu may jële victoire mu ëpp lu may def défaite parce que damay xool su ma defee défaite si lii te défaite yooyu sax la plupart client ñoo koy def ndax du ñu bari suivi ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne sax même bu feebaree mu war def traitement soo hôpital soo ko demee ne ko da ngay jël bii fii à 3 mois wala 4 mois su jëlee 1 mois 2 mois bu tànnee tuuti rek mu bàyyi te fekkee moom a ñaan yooyu ñoo yem soo demee bi ñu la may tuuti temps su fekkee gisoo da ngay delluwaat ci li ñu la kiiwaat mais nga jékki-jékki toog da ngay jékki-jékki toog du la woo téléphone du la dara loolu boo amee échec kooku client bi moo ko créé boppam si loolu. waaw te fekkee du noonu man bu dee loolu moom du su dee man la du noonu. bu fekkee ki nga xam ne si yenn saa yi dafa am sunu mbokk yi Sénégalais yoo xam dañuy jële fii soxna yóbbu ko bitim réew takke ko fii yóbbu ko foofu moo xam Italie la Espagne wala Amérique fu mu mën a doon ci bitim réew waaye léeg day dem ba foofa ndaw si commencé di indi ay problème naan ko may ma sama baat xeet yooyu te foofu luwaay dafa diis ci côté jigéen ndax ku mel noonu tey bu nee ci problème yooyu fitna yooyu yóbbu fa jabaram ba pare jabaram bëgg a tàggoog moom kut kaa kut ndax kooku bu jokkoo Cheikh Ibrahima bu jokkoo Kayta ndax Kayta mën na koo defal ay kii yoo xam ne si ndaw si dana ñëw maanaam noob yoo xam ne si ndaw si du waxati sax waxi may ma sama baat. pourtant jigéen lañ kii noonu rek jigéen lañ si bari lu ñuy wax loolu rek mais góor ma su ëppale fan yee passé rek benn ku jigéen dafa ñafe boo yóbbu jëkkëram fële Europe mu dem ba takkal ko ñaareel waaw te seetlu ne kii dafa ñafe pour mu ñëw ñu ànd ñu bokk si kër mu ñëw rek mu ëpp ko xaalis sax d'accord mun na ko takk boo ñeenti sax mais fayal ku jigéen ki borom parce que donc loolu taas boobu taas boobu moom si ñaari kii boobu xam nan lañ ko waxee défaut boobu moom mi ngi fete góor mi ngi fotti ku jigéen day dale ku góor day dale ku jigéen da ngay gis jigéen
moo nangu ñafe même ku góor ke day ñafe ba dimbali jëkkëram bu dem ba jekku rek mu war ko loolu bari na ci de. ku mel noonu tey soxla su jàpp bu jokkoo Keita yan ñaan nga ko mën a defal. waaw mooy loolu nag moo tax ma wax la ba sukki dafa woote téléphone ma jéem a fexe tout kut boo jëkkër ji moom mujj fekk siwaat ko foofu noonu. am na ci yoo xam ne man am na xibaar yoo xam ne dama koy dégg mais loolu duñ ko wax ci télé loolu du wax télé quoi mais lu may gis cas yooyu am pagaay du jeex donc loolu day dal góor day dal jigéen. Cheikh Ibrahima Keita ku la xam-xam ne yemoo ci wàllum ñaan rek da ngay fajaale muy wàllum ngóoro ak wàllum ndoxu si te xeet yooyu mu doon loo xam ne si yaa ngi ciy def lu doy waar ay garab yoo xam ne si ñi koy jot a jël ci yow ñëpp dëppoo nañ ci ne garab yu baax la ndax mën nga maa dikkatal ci garab yi ndoxu si yeeg ngóoro yeeg xeet yooyu. waaw faj moom wax dëgg neex yàlla mais man mun naa faj trop mais faj li ma mënu faj. taxul bari trop mais li nga xam ne yàlla may na ma si yooyu mun naa ko lim mooy omrit mooy ndox mu siti mooy biir bu metti comprends nga bopp bi am na bu ma sa xam mais am na si boo xam ne xaw ma ko si waaw loolu moom day leer waaw léegi encore ab problème si wàllu affaire yi sëy dafay am na si góor am na bu jigéen am na si koo xam ne bala mu doon saw da doon dem hôpital ñu sampal ko raccord mu sawi mais ginnaaw yàlla kooku maa ko faj donc yooyu xam naa si mais à part ça comme ni ñuy wax ay asma yooyu moom wax dëgg neex yàlla ayuma si parce que jànguma ko. mais sa garab yi baax gi mu baax efficace bi mu efficace nga xam ne nit ñi ku ko jël rek da nga xam ne garabu Keita yi garab yi baax la boo ko jëlee da nga gis tànn garab yi fan lay jógee fii ci Sénégal la wala Mali nga koy jëlee. non garab moom man wax dëgg ne xaalis garab yi man si Mali laa koy wutee xam nga fii territoire Sénégal bariwul garab territoire Sénégal fii et puis man li ma si jaaxal territoire Sénégal fii nga xam ne moo bari garab mais man dem naa si àll ba tey. bu dee territoire bi Mali la da ngay dem si àll bi nga tas ay sëriñ soit ñuy gas wala ñuy suul wala ñuy wutu garab mais fii ngi dem si àll bi doo tas sëriñ man damay wutu garab wala damay suul garab doo ko gis bon garab bi nga xam ne moo fi bari fii si territoire Sénégal mooy côté Kédougou moom bari na ay garab mais à part ça ay côté Mali. du Mali yëpp aussi de côté que ñu wax xam naa foofu côté yooyu miinoo ko trop mais côté yooyu ñuy ëpp garab ak frontière Guinée yooyu. waaw foofu la ñuy wuti garab. mais am na garab yu bari yoo xam ni amu fi. Ibrahima Keita waxtu bi dab nañu ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet. waaw maa ngi tàggatoo sama mbokk internet yëpp te xamal leen ne affaire bi féminin la et puis affaire gis nga problème. même ñun suñu biir ñun dañuy man mbokk même man damay am problème comme ñëpp mais kattanu yàlla si jëm Seydina Mohamed damay jubul si ñaan rek yàlla dimbali ma gën si loolu ko donc bu ñu yaakaar ne ñun kii sëriñ la rek du am problème déedéet day am problème comme ñëpp mais dañ si ñaan pour ñu xam ne lu leen dal dañuy dal ñun aussi mais dañuy ñaan yëpp day yàmb donc li ngay ñaan sa bopp loo ngay yéene keneen wasalaam